sul bu ma yoroon potu fonde bi dina mën a daan na ma neex lool tey nag mu doon heure dog ba ma mos ci tuuti ndax fonde wu waa Ndiankoulé bi macha allah am na solo lépp rek jëm ci dégg ngeen li ko si Baye Abdou Seck waxee tey fanweeri daara ak hôpital Amadou Sakhine Mbaye gépp la ñu sas waa Ndiankoulé donc tey ñoom ñoo leen di jox ndogu muy geste boo xamante ni yàlla ak yonent bi leen ci am ak Serigne Touba ndax ñuy fàttali ni bis bi wala bis yi ci koor gi sëñ Mamadou Mbacke moom moo joxe woon ndigal gii ngir ñu dem ci kuréel yi ñuy joxe ndogu lii ñu ngi gërëm Baye Amdi Khoule moom mi nga xamante ni macha allah waxtaan wu am solo mi mu def ñu ngi ko ciy gërëm di gërëm ñëpp ñi nga xamante ni jàpp nañ ci soxna yi wax dëgg yàlla ci suba ba léegi ñu ngi waxtaan ak ñoom ñu ngi waxtaan ak également kooku di def naa ne lokot la xaw ma sunu grand ñoom Dame Dieng ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ci Ndiankoulé di ko wër ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax borom Louga moo woote Cheikh Ndiaye le photographe le caméraman professionnel nekk ci Louga di def lu baax nee naa ko yenn saa yi sax nga caméra nit may ko waaye noonu nga mën a mel quand même Cheikh Ndiaye ku baax di liggéeykat koo xamante ni liggéeykat professionnel la moom moo ñëw tey fii ci Ndiankoulé ñu leen gërëm mbokk yi ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci chaîne bii nga xam moom ngeen taamu borom Louga tey macha allah gis nga ci koor gi la ñu nekk en tout cas merci Ndiankoulé yëpp ak li ko wër kontaan nañu sëñ Mouhamadane Mbacke yàlla na fi yàgg loolu tànd ak wér képp koo xamante ni jullit nga ñu ngi lay ndokkeel ci weeru koor wi nga xamante ni weeru baraka la Ndiankoulé la ñu nekkoon tey ay ndogu la woon sëñ Mouhamadane Mbacke moo woote woon ndigal gi fanweeri daara ak hôpital Amadou Sakhine Mbaye bu Louga la waa Ndiankoulé tey jox ndogu jërë ngeen jëf mbokk yi beneen yoon incha allah ci yeneen waxtaan yu mel nii ak borom Louga production Cheikh Ndiaye.